asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk ni ngeen ko nemmi ko mel na ne vidéo bi daf ma xaw a bett ci sama kër ma jot ci daanaka ñett wala ñeent yoo xam ne yi ñu ngi wax ci accident yeeg bakkan yi faatoog yu mel noonu ñu koy wax boobu ba léegi nit ñi di ko wax nga xam ni daanaka ñiy wax loolu soriwu ñook yéeféeri màkka yi daan jaamu xërëm ña dañu génnee yooyu kàddu soriwu ñook yéeféeri màkka yi daan jaamu xërëm ñi leen di déglu te gëm leen ñi leen di partageel seen vidéo yi ñoom it complice lañu ci kéeféer googu nga xam ni moom la nit ñi bëgg a saxal yépp ngeen yàlla doyadal ngeen yàlla loolu jëf yeeg wax yi ñi ngi koy feeñal nit ñi li ñu nekke mooy nanguwu ñoo jaamu yàlla nanguwu ñoo xam yàlla ku leen ñot di jëme leen ci ay caaxaan dafay yomb lii mooy lan ku deful nangam musiba fekk la ci ku xoolul lii musiba fekk la ci ku xoolul lii ku xool lii déwén nga dund ba déwén ku këfinul da nga lan fan la ñu jëm nag na ngeen taxaw tuuti ngir yàlla ngeen xam ni suñu borom tabaaraka wa taala moom rek moo am sañ-sañ ci jaamam yi nee na lan yusiibana qul lan yusiibana muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la doon waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ne leen dara mënuñoo jot illa ma kataballahu lana lu dul la yàlla bind fi ñun ne loola dana am rawatina nag bakkanu doomu aadama wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban muajjala nee na bakkan du faatu mukk lu dul ndigalub suñu borom a ci ànd loolu nag nee na dañ ko wutal app boo xam ne bii du jaas su waxtu wa jotee dana am tànk waxtu wa jotul du am accident yi nañ ko xool feneen fudul ci accident yi dana bareeg nangam accident yi li ñu war a xool mooy nañu dellu ginnaaw ndax man suñu borom doon na wax ne wala nuziqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbari laallahum yarjiun xëy na kon mën nga jël accident yi dugal leen ci ni suñu borom moo koy def pour jàjj ñu pour delloo ñu pour ñu tiit tuub yeeslu waaye saraxe leen lii saraxe leen gaynde saraxe leen ginaar guy nen lii lan la mushrik moo bari Sénégal bokkaale rek nit ñi bokkaale rek nit ñi ragalatuñu yàlla dee la ñu ragal nit ñi gëmatuñu yàlla seen moroomum nit la ñu gëm il faut que ñu dellu ginnaaw yii nag seytaane rek moo ko ubbi bunt pour dugal ñu ci ay caaxaan yoo xam ni su ëllëgee dañuy gën di sori suñu borom te bu ñu dajeek moom sànjeem rëy ci ñun mbokk yi nañu dellu ginnaaw yii bu man boog maa ngi sàkku mbokk moo xam ni mi am nga ko bul ma ko partageel ngir yàlla képp kuñ ko partageel tamit supprimer ko bul ko partagé yooyu amul njëriñ amul sens ay dóorkat rek ay dóorkat ñoo ñuy wax ñëpp nañ joxe sarax ak nangam ku leen indil sarax yi dong la ñuy xaar ku leen ne lii foo ko gisee dong la ñuy xaar dara wéeru ci kenn nag weddiwul ne sarax am na njëriñ ci jullit ndax alquran am na lu mu ci wax suratul insaan ku fa dem fekk fa kàddu yooyu wa yut'imuuna taama ala xubbihi ba aaya ba saar way jeex waaye nag façon saraxaleen bi nangam yooyu dara wéeru ci nit ñi danañu dee nit ñi ci dee la ñu mës a dëkk te du jeex ilaa yawmil baasi tànk àddina tukkiwul nit ñi fi la ñuy nekk di dee kilifa yi dañuy dee kilifa yaa ngi dee ñu dul kilifaa ngi dee ñi dee te du ñuy kilifa ñoo ëpp na wax yi dakk ngir yàlla ñu dem jaamu ji yàlla toroxlu ci kanamu suñu borom jéggalu ko bokkaale gi loolu mooy suñu njëriñ te ñu bañ a déglu nag dóorkat yi ay tariyaax yoo xam ne yi dégg nga amuñu benn yitte lu dul tiital nit ñi ngir ñu gën a yëkkati seen alal di leen jox di kàcc di dem loolu kenn waru koo nangu ci réew moo xam ne mi ay réewu jullit lañu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.